asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñoom ñooy saxoo di seetaan TCR Sénégal. TCR Sénégal nag dikkati na émission jàgg bi nag saa su nekk rek nii lay demee dañuy dem ci benn koñ dalal fa ay doomu aadama tey nag ñëw nañ dalal fi ñi nga xamante ne ni ay góor lañ góor nag ama li ñuy laaj war nañ cee xam lu bëri mais li ma ci gënoon na moom jigéen toog mais xam naa bu ma paree dinaa dugg ci dëkk bi xool ba xam ñoom lan mooy seen gis-gis tey ak ci li nga xamante ne ni moo xew li ci bëri nag du lenn lu dul fas yéene rek jox sama invité ñoom ñu nuyoo ba pare ñu soog a dugg ci thème du jour salaamaaleykum sëñ bi. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñoo ngi lay nuyu di nuyu waa groupe TCR Sénégal la groupe des références di leen jaajëfal di rafetlu seen kàddu seen émission bi ngeen déplacé yu ñëw fii ci Corniche Daara Jolof man nag Mbaye Lo laa tudd waaw bi nga nuyoo ba pare dama bëgg nga jox rek ki ci sa wet saa su nekk rek nii lay demee moom itamit nga jox ko rek mu nuyoo turam ak santam. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di ziar TSR bu Sénégal di nuyu ñëpp daal man. maa ngi micro tuuti si kaw. man maa ngi tudd Mayoro Dieng. dëkk fii ci Corniche Daara Jolof. waaw di nuyu ñëpp daal. jërëjëf Mayoro comme noonu rek lañ koy waxee tey nag ñu ngi fii ci Corniche Daara Jolof ñu fekk fi ay góor yàlla yoo xamante ne ni ñoom xamuñu lu dul liggéey rek ak daan doole loolu lañ leen fekk tey ñu doon ko def kenn ku ci nekk nag ñu bàyyi loolu la sa yitte ngir ñu laaj la li nga xamante ne ni mooy suñu xew-xewu jamono tey nag sëñ bi ma lay laaj pour nga nuyoo sa tur ak sa sant. salaamaaleykum waa TCR. micro tuuti. micro bi. ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax. ci déplacement bi ngeen def ñëw ba Corniche Daara pour def émission bi di jàgg bi. ñu koy rafetlu bu baax a baax. ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax man maa ngi tudd Massar Sall di liggéey Corniche Daara Jolof di rafetlu bu baax a baax seen liggéey daal seen liggéey am na solo bu baax a baax. waaw Aco joxal ki si des moom itamit mu nuyoo joxe turam ak santam. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu maa ngi leen di ziar di leen nuyu di rafetlu seen teewaay. micro tuuti aussi di sàkku seen teewaay aussi seen participation. man maa ngi tudd Mourtala Niang dëkk fii ci Soura. waaw sëñ Ablaye ñu ngi lay fay yow tamit am nuyoo TCR nag saa su nekk rek émission bi nii lay demee jàgg bi nag dañ ko xamee woon ci ñuy dalal góor ñi di dalal jigéen ñi toog li jàpp kaw ak suuf tey nag dañu indi beneen phénomène bi mooy waxtaan la ndax li xew-xewu jamono ji liñ naan lu yëngu lu nekk la ko yëngalu ko ëpp doole jamono ji ñu toll nii suñu faj sooxe na suñu dëkk jaxasoo na kenn xamatul fooy teg sa tànk moo tax nag tey may dalal ay magi jëmm nekk ay góor te ñoom itamit xam-xam li nga xamante ne ni mooy xew-xew bi nga xamante ne mooy métit si àdduna lan moo tax tey sëñ bi nga baal ma lan moo tax ñun suñu faj sooxe daal lan mooy suñu point faible ba tax suñu faj sooxe. waaw loolu boo gisee tey li ko waral. bokk na si nit day jàng ba am ay lijaasaam. ñu war ko fay salaire bu baax quoi parce que boo gisee réew li koy doxal santé ci la bokk éducation. mais boo gisee tey ñi nga xamante ne ni ñooy jàngal xale yi muy enseignants yi joxuñ leen seen gëdd médecins yi aussi la même chose parce que salaire bi nga xamante ne ni war nañ leen ko mën a fay mu doyloo leen buñ leen ko fayoon foog naa suñ wér-gu-yaram du sooxe daal. mais li koy sabab loolu yëpp li koy sabab lépp loolu la parce que dañ leen di war a fay salaire yu baax parce que dañoo jàng ba am seen i lijaasa mais fayuñ leen liñ leen war a fay moo tax santé bi di sooxe. ci sama gis-gis bu gàtt. comme ni nga ko waxee tey nag thème bi jour bi du dara lu dul li nga xamante ne ni mooy yàqu-yàqu jamono ji nit ñi jaaxle nañu tiir nañu xamatuñu fu ñu xew ñu ñëwoon nag tey waa TCR Sénégal ñëw ci émission jàgg bi di fi dalal ay góor waxtaane ko ak ñoom tey sëñ bi ma la doon laaj rek yow mi nga xamante ne lan mooy sa gis-gis tey lan nga mën a jàpp ne moo tax Sénégal seenum faj sooxe. waaw d'abord ba tey dañuy jégluwaat rek. maanaam thème bi nga ñëwee moom am na solo lool vraiment. muy sooxe dëkk bi lu ci bëri ci wàllu faj mi beneen bi mooy ci wàllu insécurité bi ci réew mi maanaam loolu lépp nag ñi dañ koy jël ñu delloo ko état rek parce que ñun li ñu mën lépp suñu warugar ñu ngi koy def ndax fii ku fi taxaw wax lu la neex wax ba ko am gagné confiance doomu aadama yi ñu lu ñu am rek mooy am wóolute ak yaakaar jébbale suñuy carte bu ñu la jébbalee suñuy carte nag yow li la war mooy boo ñëwee li nga digoon Sénégal yi boo ñëwee même boo mënul lépp sax yow def sa kéemtalaay kattan mais dara gënul metti quoi nga nekk ci réew mi xam nga maanaam amoo sécurité bu doy amoo liggéey beneen bi mooy da ngay feebar bëgg a faju doo faju xam nga loolu tamit loolu lépp état feebaru état la te
te ñun Sénégal dañoo war a dépasser fu ñuy naxee naxee na si jëm boobu lañ bëgg mu jeex benn yoon ak nu mën a jeexee nuñ ko mën a dindee mu jeex bu dee wàllu insécurité maanaam bu dee comme sécurité bi comme état defu ci li ko war ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jeunes yi nekk ci quartier yi nañ ci def ci kéemtalaay kàttan gis nga fii ku fi def na ko su dul noonu nañ war ci kawam lu mu laaj nañ ko jox parce que am mbooloo kenn mu leen la jël nga yóbbu leen ci prison bi nga tëj leen bu demee ba état xam ne lii jaarootut mu def ci mu fexe ba criminaliser loolu nga xam ne moom mooy rey gi ci réew mi bu dee ci wàllu état yi bu dee ci wàllu kii bi hôpital yi santé comme ni ko Massar waxee rek man daanaka si loolu laay ñëwaat ci loolu laay dellu ci waat parce que nit ki mënoo koo jàngaloo mu jàng nga laaj ko ay kayit yi nga ko war a laaj yëpp ba mu andil la ko mu ñëw nga koy fay ay 75 000 wala ay 120 000 ci koo xam ne maanaam 600 wala 10 ans am na ñoo xam sax dañu koy fal di ko sacrifier seen life ci école yi ñëw nga war leen a fay salaire bu baax doo leen ko fay moo waral corrompir beeg mboxum yi ci biir rek yooyu yëpp di am hôpital boo fa demee pour nga mën a faju sax il faut nga am foo jaar pour mën a faju normal boo ko defu doo faju normal dëggantaan loolu nga wax dëgg la waaye dañu état waaye man nag damaa jàpp ne avant état daa am loo opté woon li nga opté woon mooy yow dangaa ne damay ñëw nekk sage-femme damaa ñëw nekk docteur avant état di jël say kayit formation bi moo jaaratul yoon wala lan moo waral ba tax yow li nga promesse woon say askan mu sooxe ci yow man loolu laay jàpp. en tout cas li ñu ci mën a wax mooy la responsabilité est partagée quoi. parce que affaire yi suñ ko waxee dafa mel ne ci point waaw sa micro. affaire yi bu ñu ko waxee dafa mel ne ci point yu bëri la quoi. parce que état am na ci responsabilité. mais nit ki nga xam ne aussi dafa engagé aussi tamit ne moom médecine lay def aussi am na ci responsabilité. parce que man mënu maa comprendre yow nga engagé benn mbir dem ba ca biir bu ca doxee noo xam ne képp ku la nga fekk dina la yedd te su demee nit ki nekk ci hôpital di raxas di menace ak fu bëri ñu dem di ko jël muy piqûre. c'est ça y a un problème. parce que actuellement nii te état yu bëri médecins yu bëri fii nii ñuy liggéey ci biir hôpital yi état fayu leen. bu ñu salaire de hôpital bi moo leen jël en charge ticket yi nga xam ne moom la ñu dagg ak recherche yi nga xam ne moom la hôpital bi di génnee ci la leen di fay état xamu leen sax ministre de la santé bokkuñu ñi nga xam ne ci programme bi muy fay la. ñooñu hôpital moo jël en charge pour fay leen kon déjà y a un problème parce que état tamit responsabilité bi mu war a jël mooy dafa war a engagé gi mooy mu xam ñan ñoo war a nekk médecin parce que médecin du dugg rek nga faj loo ko parce que faj c'est autre chose éducation ak santé moo yor am réew ñaar yooyu su xasee ba jug cib réew mënul développé te actuellement li am fan yi doy na waar lool parce que nit su demee ba war a faju ñi war a faj bu demee ba feebar kon malade dañuy faatu te li am fan yi actuellement doy na lool kenn xamul actuellement fan ngay def sa tànk parce que soo demee hôpital première action bi war a def mooy accueil bi Sénégal dañoo am problème accueil d'abord problème accueil su amee kon problème mu faj ma waxatu ko parce que ñi nga xam ne dañoo war a accueil normal kon na la faj parce que bu naan la actuellement da nga war a dëgg tigée ñu doog laa jël y a un problème parce que ki ñëw feebar léegi de moo ñaari am tout récemment doy na waar nit ñëw nga war kaa jëloo ko mu dem di wuti tigée avant mbokkam bi ñëw fekk mu décédé loolu kenn xamul la lay niróol te fii rek la am Sénégal rek la am état da cee war a jël ay matuwaay mu mën sëkk mu am suivi aussi tamit mais waxuma tàmbaliment de mais na am suivi quoi parce que Sénégal suñu problème mooy problème bu suivi quoi Macky Sall mën naa génne tey décrété tey dara mais problème bu suivi mooy problème continuité du ci am quoi dañ koy tàmbali tey suba ñu arrêté quoi kon nag yaakaar naa ne responsabilité moom dafa partagé quoi kon nañu bàyyi émission bi daw ba ci kanam ñu gën cee yaatal incha allah. waaw comme nu mu ko waxee noonu la rek man nag damaa jàpp ne liñ naan li ngay taxaw sa xaalis yow pour man bakkanu doomu aadama moo ko gën a ñor waroo mën a jiital xaalis jënde ko bakkanu doomu aadama lan moo tax suñu hôpitalu dëkk bi tey boo demee soo amut loo daggee ticket sax dañ naan tegal malade bi ne pour ñu ketal ko war koo mën a daggal ticket loolu yëpp lu ci bëri lan moo tax doomu aadama yëpp ñàkk yërmande fàtte yàlla ba jël xaalis teg ko ci seen kanam lan moo waral loolu. waaw loolu ci système bi santé bi di doxee la rek système boobu tey bu ñu bëggoon mu jóg fii dafay jóg kut ka kut mais imaginez Sénégal rek mooy pays bi nga xamante ne da ngay feebar nga ñëw ñu war la faj di la xaar pour nga dagg ticket ñu doog la mën a faj
loolu dafa ñaaw ci réew bu mel ni Sénégal fii boo génnee tey dëgg la sun xam-xam soriwul sax mais boo génnee ak santé lañ gën a favoriser que ni leneen ak leneen mais fii da ngay feebar au lieu que ñu faj la mais dañuy xaar nga dagg ticket te xamoo yow ba ngay ñëw nit ki nekkul ne day waaj pour dem hôpital feebar day bette da ngay xëy dara di la metti boo demee hôpital ñu war la mën a jël faj la même boo fay bàyyi sa carte d'identité nga bàyyi ko fa boo paree génn fay ñu xam ne yow mi sénégalais nga waaw mais ab Guinéen du ñëw di dem ci biir hôpital yi am déet ay sénégalais ñooy feebar nekk ci biir hôpital bu ñu demee ñu war leen a faj mais duñ ko def dañuy taxaw naan a dagg ticket ba leneen ak leneen xew ñu koy camoufler naan nangam ak nangam moo ko daloon ci réew mu mel ni Sénégal loolu dafa ñaaw rafetul. waaw saa su nekk rek ci TCR Sénégal nii rek lay demee seen émission jàgg bi tey du lenn lu dul ñu waxtaan li nga xamante ne mooy yàqu-yàqu dëgg bi fi nga xamante ne ni kenn xamatu tey fooy daw di làqu ñun tey suñu waree jël suñuy hôpital tey mënuñoo faj suñu bopp ginnaaw yàlla ci wér-gu-yaram ñoom lañ ci yaakaar tey suñu demee ba nga xam ne boo duggee ñu lay toroxal wala ñu lay saaga wala ñu lay wàññi ñun ban Sénégal la ñu nekk tey. waaw comme ni ma ko waxee sànq rek Sénégal bi ñu nekk moom maanaam loolu boo tëddee di ko xalaat sax maam yow da ngay mujjee maam ay gént la lay dikkee ndax dañoo dem ba benn instant maanaam comme si que ñun yàlla sàkkuñu ñun yàlla maam dafa mel ni aw jargon lañ ko jàppee quoi ndax dama yaakaar nit ki lépp looy xool lépp looy def seet ci yàlla te yow ngay nitu diine quoi dëkk ci dëkk bi juddoo ci dëkk bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jiituñu ñun ñëpp micro ñu am yaakaar suñu yaakaar di Serigne Touba Maalaaji Malick Bukut la Ñaasan Baye Ñas yooyu royukaay yooyu noonu nga xam ne jaar nañ fi def fi lu ne kon bu fekkente ne ñoom am nañ leen buñ ñëwee yaakaar naa am na loo xam ne boo ko naree def boo ci xoolee ci ñoom rek war ngaa mën a xool li ngay def bu baax ndax kuy xalaat bàkkaar wala kuy xalaat dee am na ci yu bëri yoo xam ne maanaam boo xasee ñëw ci hôpital nga engagé wu ne yow da ngaa jël décision faj ki nga xam ne maanaam dafa mënul boppam ndax ki feebar bu mënuloon boppam faj boppam ñàkk mënal boppam moo tax muy ñëw ci yow comme bu ñëwee ci yow def ci sa kéemtalaay kattan da nga xam ne dañ la fay teg ngir askan wi te état bi jàppale leen ñoom tamit ñoom dañoo war a def seen kéemtalaay kattan bu baax a baax état bi def seen kéemtalaay kattan état bi warul def kéemtalaay kattan dafa war a def obligatoire la da leen a war a fay salaire yu baax toppatoo leen jox leen ay kër yu baax ak ay oto ay jumtuwaay yu wér bu loolu passé maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñuy def jox loolu tamit ñoom ñi xam ne lii ñu leen jox nii am na ñu ko bëgg te mënuñu ko am na ñu ko bëgg àgg te mënuñu fa àgg nañ ko respecté te xam ne lii moo tax ñu teg leen fi li tax ñu am ko du benn capacité bu jëpp doomu aadama yi fii ñeneen ñi dafa am fuñ féete doomu aadama yi loolu moo tax ñu jox leen loolu kon dañoo war a respecté loolu noonu bu baax a baax waaw man ci lenn rek laay insister ba tey mooy bakkan du ma ko jënde ak alal lan moo tax nit ñi jiital xaalis ba mënuñoo denc xaalis ne sauver doomu aadama bi génne nit ki situation ba pare lan moo waral loolu waaw change man bala ma laa tontu ci question boobu noonu dafa am lu ma naqari te faa ma jooy ko maam mooy rey bi ci Sénégal vraiment lu ma métti la rawat na ñun suñu dëkk bi sax dafay bari Touba gi keroog dongu mooy ki daan nekk fii nii keroog dongu lañ dem benn quartier bu ñuy wax daaru ñu fekk ci benn bâtiment rek mu jékki-jékki rek daal fay dee te kenn xamul lu ko rey vraiment loolu noonu état war na ci jël ay responsabilité mag ndax nit ki boo ko jàppee maam mu rey nga jël ko dugal ko ci koso bi nelaw la fay nekkee tëdd ba keroog heure génnam di jot génn dem vraiment loolu moom vraiment dama ko ñaawlu dañoo waroon def képp koo xam ne ni maam rey nga nit ñu rey la comme ni nga ko reyee ndax maam bakkan dafa fort te vraiment gis nga boo ko reyee dañ lay jàpp tëral la ci koso bi micro ci kaw waa dañ ngay jàpp tëral ko ci koso bi nga génn dem doxiwaat say soxla léegi ay waajuram perte moom tey mu perte vraiment moo tax daal ñaawlu naa ko moom vraiment dëggantaan li mu wax noonu dëgg la saa su nekk rek ci TCR Sénégal émission jàgg bi nii rek lay demee tey nag waxtaane wuñ leen lu dul yàqu-yàqu dëkk bi li nga xamante ne ni moo jaaxal nit ñi solution rek la ñuy wut nag loolu rek moo tax tey ñu koy waxtaanee waaw saa su nekk nag nii lay demee ak TCR Sénégal xam naa dinañ dellusiwaat nag suñ deuxième partie ñu noppalu tuuti dellusiwaat.
waaw dellusiwaat nañ ci suñu ñaareelu numéro TCR Sénégal nii rek lay demee ak émission jag bi tey nag ñu ngi fii ci corniche su Daara fas yéene fee waxtaanee li nga xamante ne mooy yàqu-yàqu dëkk bi du lenn lu dul rayaata bi du lenn lu dul agression yi du lenn lu dul faj mu ñàkk mais baax du lenn lu dul hôpital yu sàggan yu ñu tey ñu fas yéene toog nag ñu waxtaanee ko ndaxte du benn yoon bi dong ndax démboo njaay rek la ñuy jooy ñàkk ay fukki liir ak benn te du benn yoon bi ci jamonoy passé ñàkkoon nañ tamit juróom benn liir ci jamono passé ñàkkoon nañu tamit jigéen joo xamante ne doo doon mucc loolu yëpp dara waral lu ko lu dul hôpital yu ñàkk baax faj mu ñàkk baax recevoir bu ñàkk baax tey nag ñu ngi dalaloon suñu jigéen te moom liñ ne ak àllarba laa commencé matu ba àjjuma si guddi ay 21h laa am doom ñu ne ma hôpital bi da ngay demaat beneen hôpital mu dem hôpital boobu noonu ñu ne ma tamit da ngay jàllaa beneen hôpital ma àgg hôpital bi ma tëddee si lal bi xam nga lan doon wax nañ ko bàyyi foofu ba mu dee ñu génn ay mbokkam deene ndax parce que kii duñu indil ab malade am néew la ñuy indil waaye Sëriñ Touba dama tëdd ba si yàgg ma gestu jàkkaar ak foto Sëriñ Touba bi daan na ay Sëriñ Touba wala ma fu ma waxee lool rek fi la benn am ñàkk déggu sax olof fu ma xamee ne moom sénégalais yi ñu déggu olof sax ñoo leen gën a am yërmande si jigéen fi la ubbi buntu bi yam si man kooku noonu ginnaaw yàlla si tey su ma muccee moo tax ma mucc mais du sénégalais yi nekkoon sa hôpital ba moo tax moo xam ne moom Macky Sall war naa xoolaat hôpital yi bu baax a baax dimbali waa jigéen ñi nga xam ne jigéen ñi sonn nañ ndax bu ñu ëmbee ba ni ñu amee doom seen fi di daal ndax lañu xalaat lan la ñuy fekk sa hôpital ba waaw lañu xalaat lan la ñuy fekk sa hôpital ba sage-femme bi nañ ñu dimbali ngir yàlla am yërmande si ñun moo tax góor su ma gisee su ma dox nii gis kuy saaga yaayam wala ngay toroxa yaayam wala ngay jël jigéen di ko teg sa kaw yaay ak Sëñ Tuubaa da nga xamul la sa yaay daj ma indi la si biir kër gi billaahi ma bëgg ñu respecté seen yaay yi fonk seen yaay yi te ñu respecté jigéen tey ji boo amee jabar mu toll si diggante dee ko neexal ba bandi mi amee doom ndax am doom ni mu méttee billaahi bu ko góor xamoon dina respecté jigéen fonk jigéen sage-femme bi tamit ñoom xanaa ñoom duñu am doom ñoom dinañ am doom keneen tamit di nga am doom tey ji man sama taw moo ko ëmbee nii ma nekk àllarba seetloo àllarba alxames ba àjjuma ay 21h laa am doom waaw soxna si ci kaw àllarba àjjuma ba 21h ngay soog di am doom ñu la naan jàll ci hôpital bi xañ na booba yaa ngeeg métit xamoo woon sa kaw nga ne xamoo ci suuf nga ne waaye yow jamono ji ngay jàll ndax ambulance moo la doon yóbbu wala yow yaa doon pass ci ay taxi ngeen di dem ci hôpital wala ambulance moo ma yóbbu si beneen hôpital ma àggee de sage-femme bi daa yëg si ambulance bi daan may xool ne ma yow mënoo wàcc da ngay jàll beneen hôpital léegi ma jàllal beneen hôpital sage-femme bi daal di yëg ne ma fii amuñu lal duñ la jël léegi daane kii bi sage-femme bi da ngeen di jàll Diourbel léegi borom ambulance bi ne man mënumaa jàll Diourbel ndax bala maa àgg Diourbel ndaw si biir dee kon nañ ko bàyyi fii ba mu dee ñu doog a yóbbu ñu jaar ko yóbbu morgo ba parce que Sëriñ Tuubaa sage-femme bi ma àndal moom moo leen saraxu di leen saraxu ba ñu wàccee ma dugal ma si hôpital ba ñu wàccee doxu sax ñu faale ma ndax man césarienne mënu ma war a am doom normal faawu machine moo war a génne doom ji ñu nekk di warante naan ki bëri machine ba daa réer rek yaa ko réer rek loolu lañ doon warante man nar ma faa bàyyi benn sage-femme daal ne kii daal dañoo nar a sonal nañ ko bàyyi fii ba mu dee ñu génn ay mbokkam dee na xoolal lii di ñaan weddi gis bokku ca tey nag suñu borom moo dogal sax xamuñu woon ne sax dund na lii jaar na lii si hôpital li ñaan tombé moo waral ay gaab waaye daanaka lu ci bëri ñun jigéen ñi ñoo koy xam moo tax tey bu ñuy wax ci hôpital fond bi lu ci bëri jigéen tey waroon nay toog fii di wax li nga xamante ne mooy mitit bu ñuy dund seen kaw visite bu ñu la man mi nga xamante ne jigéen laa man jaar naa ci ndax man sama taaw man ni tamit bi ma ko amee bi may ñëwee di matu xam nga matu taaw boo dee nit ko am fit ni ma doxee ba dikk ñu ne sama yaay ndax kii nga indi sama yaay ne leen waaw mu ne ko ñaataam doom ñu ne ko taawam ñu ne ko kon de matoogu nañ ko teg na le mu ne kon matoogu fi muy waxee noonu rek ma ne ko pourtant soxna sama biir bi demee ndax fi ma taxaw ndoxu kese la tee nga maa xool muy xool mu jël au lieu que mu jël gant mi ngi pose du ongle nag ba sama yaram bi sax da doon daw bi ma jubee mbuusu tuwaal ma ne ko du ma wàcc mu ne lii moo tax ma ne la amagoo doom ma ne ko doomam mës a tuuse ak mbuusu tuwaal wàññiku nag yow say we xool nga say ongle ni mu mel nga koy dugg ci sama kanam xam nga fan la say we war a àgg ci man du ma ko def ci lañ ma évacuer man tamit yóbbuwaat ma ci beneen hôpital avant may wàcc ci taxi bi ñu ma yóbbu man ambulance yóbbu ma de ndax nee nañ du seen responsabilité laa demee avant may wàcc ci taxi bi may dugg ci beneen hôpital c'est la accouché ci yoon bi kon nga xamante ne des fois tamit ndimbalu suñu borom
ak itamit comme li nga wax rek lu warut dee wërta dee mais wallaahi alazim jigéen ñi tey bu jigéen toogoon fi keneen toogoon fi tey wax la li muy daj ci accouchement wax la li muy daj ci visite donc di nga xam ne hôpital yi ñi ngi dëkkee def musiba guddi ak musiba bëccëg hôpital yi ndaw yi sax ñoo gën a am yërmande ñoom tey nañ waaye booy wax ba ñu yóbbu la ci hôpital yi mag yi nga xam ne ñoo war a xeetal nit ñi wala dimbali nit ñi ñoom foofu la ñu jàllalee ñoom ci boppam ñoo lay minimiser ba lii am te ñoom duñ nangu kenn nga dugg dañuy génn rek ne say mbokk dee nañ fekk nga yaakaar yàlla la rey fekk na ñoom suñ jëm bopp ñoom ñoo la rey loolu la fekk na ñoom seen loxo génn si loolu la de gis ngeen ko ak TCR Sénégal rek saa su nekk rek nii lay demee da di bàyyi doom jigéen dong du ko am ginnaaw yàlla ci diggante góor ak jigéen la ko def ndaxte tey sa soxna bu dee dem yaa koy jox li tax muy dem tey bu dee indi ordonnance yow yaay jënd tey bu ne la lal yow yaay fay ak tamit liñ lay teg ci sart yu mel noonu yow nan nga koy yëgee. en tout cas góor ñi am nañ ci responsabilité bu mag. parce que jabar nawle dama ko yàgg di ko wax naan jabar nawle la quoi. parce que nit ki su bàyyee kër yaayam kër papaam. ñëw mais yow lay sëyal. te yàlla rek tax loo mën a loo mën war nga koo defal. mais nag xale yu góor yi seen problème mooy que ne toppatoo jigéen ñi ñu war a toppatoo moo des. jigéen waxuma la mu nekk en état de mais sans mu nekk en état da nga ko war a prendre en charge. parce que loolu mooy yoon. su demee ba nekk en état. war nga di kaf ak moom war nga di réew ak moom war nga def loo mën a loo mun lépp di ko def. dara wurul manqué parce que moment boobu da koy soxla quoi. day soxla ku nekk ci wetam. du gis yaayam du gis papam yow ci moom yaa nekk place yaayam nekk place papam. yaa war a toog ci wetam. di ko defal di xool chaque jour métti bi fan la toll. mais xale yu góor yi temps yi ni ñu doxee dafa doy waar quoi. parce que ku ci xas sa jabar xas ba ëmb. day mel ni si que moom yow mosoo koo bëgg. y a un problème de ça quoi loolu dañ ko war a faj mu jóge fi. ñun ñëpp ay góor lañ. te ku nekk ëllëg si biir ñaan nga yàlla am benn doom bu góor mu dem ba làq soxna. pour responsabilité bi ñun dañ ko war a jël en main. hôpital nag li ci xew doy na waar lool. parce que suñ koy wax day dem sa xol sax day tooy. parce que su demee ba nga xam ne malade ñëw ñu koy xaar teg ko fee di xaar mu faatu njël ko yóbbu. c'est-à-dire que loolu doy na waar trop. ak yàlla nga xam ne li bind lépp doomu aadama la ci gën a fonk. ba waxal ko boobu ne man li ma bind lépp man yàlla doomu aadama laa ci gën a fonk. nit ñëw nga war kaa jël en charge di xaar mu décédé nga jël ko. nga jël ko. teg ko fee ba mu faatu nga jël ko dem denc ko. problème boobu noonu war nañ koo xool au fond lan mooy problème bi dëggantaan réellement. parce que ñun mënatuñoo comprendre quoi. mais boo demee jant xool jant la fa xew. xool hôpital jant la fa xew. allahu akbar. ay malade yoo xam ne dañ leen di jël ñëw wala leen jël en charge jël teg leen ne ban faatu. ñu jël leen muur leen seen mbokk ne jël leen ngeen yóbbu dem. jigéen ñi boo demee ñu ngi accès ci yoon bi ñii ci ambulance yi la ñuy accès. ñii ci taxi la ñuy accès. ñii dañuy faatu boo xam ne kenn xamul yoon façon faatu la. dara wërlu ko lu dul problème mu faj. réellement dëggantaan mooy ñun yan façon médecin lañ am ñun Sénégal. loolu mooy question bi ñun yan façon médecin lañ am Sénégal. est-ce que fay gi jaar na yoon. est-ce que ñun teg ñuy liggéey. est-ce que ñoom dëggantaan qualifié nañ. parce que comme ni ma ko waxee woon sànq rek nit bu dee bale ba si yàgg di menace ñu dem ba di ko jël di ko pikirloo nit. di ko soloo ay gants. di ko reewloo nit muy reewli di koy fajloo ay góob. y a un problème. parce que ki ñëw bay ñëw pour xam menace indi ko fi ñu koy fay par weer. bale indi ko fa. fobeere indi ko fa ñu dem ba jël ko di ko teg muy pikiraate di xool ay góob jigéen bu nekk en état ñu koy jël pour mu reewli ko. c'est-à-dire que man Sénégal lañ ñëw. affaire yi moom war nañoo xoolaat dëggantaan lan mooy problème bi réel. metteeti na naqar la ci ñun ndaxte Dembo Njaay rek lañ ko dundati ñu ñàkkati fukki bébé ak benn loolu xam nga ne njàqare la tiis la Sénégal sa ngéemati duñ ne guleet nag yàggee nañ koo dundee moo tax nag dañuy woote rek wallu fu nekk nag la ñuy woote ñu xam nag fan la problème bi nekk ñu mën koo génne rek dund rek te yàlla tax loolu rek moo ñu ñor waaye du loolu kese de sëñ bi tey ñun bu nga xamante ne nii ñen nekkoon bitim réew dañ daan dem bay roy Sénégal jël seeni alal di indi Sénégal di investir ay entreprise certes que ndax jikko yu nekkoon ci sénégalais yi muy jikko ju baax violation bi ne ci sénégalais yi lan moo yar bi moo baaxatul wala waajur yi ñoo yaratut wala maanaam man doo sax comprendre Sénégal ban jikko moo nekk ci sénégalais ba léegi rey nit du dara ci ñoom taal du dara ci ñoom lakk du dara ci ñoom loolu lan moo ko waral. loolu ñàkk a doy loolu rek ak ñàkk a gëm yàlla la ak yoolu ñàkk koo wóolu la rek ndax soxna si bi muy expliqué histoire am bi man sama jëm boobu sax dama ci xaw a am déception
ndax vraiment dégluwuma kaddu yi à 100% ndax taw bi comme ni mu tawee nii loolu moo tax waaye li mu doon wax li ma ci jot a dégg touché na ma bu baax a baax muy sàggante goo xam ne vraiment naqari na bépp sénégalais boo xam ne maam yow yaa ngi war a seetaan émission bii nii mu nekk loo xam ne képp koo xam ne teg nga ci sa bët war nga koo mën a jàllale mu nekk message bi nga xam ne maa war nañoo mën a fexe ba mu àgg fi mu war a àgg ñi def ci seen kéemtalaay kàttan ñàkk a doylu nag mëntu passé yenn yi nit ki bu fekkente ne dañ lay jël andi la ci hôpital nga nekk femme de ménage yow la la warloo ak loolu noonu nekk ci loolu noonu ku la bëgg a dugal ci yenn yi ngir alalu àdduna bañal parce que ñoom seen intérêt ndax bu nit ñi ñëwee di leen seet ci di leen surveiller dañ leen di wan ne personnel bi doy na alors que personnel bi doyut bu ñooñu demee ñu bàyyi leen dañ leen di utiliser alalu àdduna jarut yenn yi nañ fexe ba li ñuy def ñu koy def ci ngor ak diine bu fekkente ne mënuñoo sàkkul loolu noonu ñu xool beneen diine ñu dugg ci loolu noonu ndax nit ki lépp lu muy def di seet yàlla rek war na koo mën a bàyyi xel ne lii kat moo ko defee lii ak lii moo ma ci mën a fekk ëllëg waaye nag comme ni ko sëñ Sambay daan waxee rek ku dul bàyyi dee xel dee lu la neex defal ndax yàlla mu waxul kenn dara ndax yàlla bu ko neexoon lu waaye def rek mu fajal ko ci boppam ci sensé mais ba mu ñu bindee bàyyi ñu jox ñu suñu xel la ñuy seetaan la ñu bàyyi ku nekk nag yaay xool li dal sa xel nga def ko yaay xool li nga xam ne boo ko defee ëllëg moo la mën a jàllale nga jëf ci loolu noonu mais fi may waxee sama deuxième question mooy man sama kàddu lépp Macky Sall la ndax jamonoy Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee en moins yii yëpp di xew nii xewutoon yii yëpp di xew amoo daan na am de mais comme ni mu gën a fësee nii léegi nit ñi dem nañ ba li ñuy def amatuñ kuñ ciy ruus wala kuñ ciy seet te loolu lépp li ñu ko teg mooy Macky Sall yor am réew jiite ko doxalee na la neexee ña topp ci ginnaaw buñ gisee ni ngay doxee dañuy dundee la leen neexee looloo tax kenn mënut a jar kenn parfois damay dégg sax ñu naan parents yi ñoom ñoo yëratul seen doom yi wala nangam alors que du loolu gis nga nit doomu aadama xel kese la am bu fekkente ne sa xel mi nga xam ne moom la yàlla jox nga di ko utiliser boo demee ba xam ne maanaam mëntoo ci utiliser daray l'islam wala nga utiliser daray yërmande alors que métti yi ñu lay teg wala li nga xam ne moom nga gis ki nga xam ne moom moo la jiite di ko dund da ngay dem benn instant da nga naan nu ma neex laay dundee am njiitum réew da ngay xool li nga xam ne moom mooy réalité dëkk ba nit ñi situation yi ni ñuy dundee nga fexe ba fekk ci leen ci loolu noonu fexe leen jàppale ci loolu mais yow boobu taxawee boo waxee boo defee discours boo génnee boo waxee ñu ne ak cam kii nitu lan la koy jiite site internet yi gis nga léegi lu waay neex def lu waay neex wax lan moo waral loolu amatul contrôlé nit ñi lu leen neex dañuy dugal ci biir bu fekkente ne dafa mënatut a jiite suñu réew mi nañu aal ñu xool keneen ñu fopp ko teg ko fi bu fekkente ne mënu tamit ñu fopp keneen teg fi am réew boo ko mënatu yor da ngay démissionné waaye doo ñu teg naqar di teg situation xoolal feene ci force ba tey xoolal na mel ak doomu aadama lan moo ko waral loolu am réew pour nga mën a jariñoo nit ñi yow il faut nga jënd leen bàyyi ba xam ne élection jub si na mu fekk fitna ak naqar ak métit teg ko doomu aadama yi nit ñi xiif mu yokk seen dépense seen frais de dund yi ba xam ne maanaam nit ñi ku leen woon ci lu tuuti fay leen benn 10 000 francs ñi dagg seen yitte dem ci loolu noonu ndax lan xiif nga fexe ba bëgg ci récupérer seen carte d'identité pour moom leen pour mën leen utiliser pour am li nga bëgg dañuy seet yàlla ci li ñuy def nit ñi duñu ay xar duñu ay jaam ay doomu aadama lañ bu mu jaam gi doon na bu yàgg kon bu ñëwee ba jamono yi nii ñi ni ko tegaat loolu leneen la te yàlla nag gëmul ne loolu mi ngi toog di seetaan lu waay neex na def bëri na yu waaye sukaraat yooyu gis fii nii nit war a deelu yàgg du dee wallaahi na siimi ku ko woon ku ko fexeen mu wax ak yow mu ne la bépp jëf bu ñaaw moo daan jëf moo tax mënu ko maa dem koo gis mu tëw a dee wallaahi na siimi di sukaraat heure demam jot demut boo fekkonte ne moom mën naa waxal boppam dina ne la ma jëf ju ñaaw yi ma def la ma yàlla di won benn par benn moo tax mënu maa dem kon nañuy rafetal suñu dund ndax suñu deewun rek mën a rafet jërëjëf. Sénégal yàqooti na Sénégal gëlëmati nañu sëngéem nañu kenn xamut fooy teg sa tànk tey bi passé géej gi la woon ba léegi de moo ne xale yu ndaw yi nga xamante ne ñoo doon soogu di def Barça ba Barsax ba jonni yàlla tey nii ñu ngi teg seen tànk foofu ba tey yow en tant que jeune nga xam ne tey xale nga war a mën a jëriñ sa dëkk yow ñoom lan nga leen di conseiller pour ñu toog. maam li ma leen di conseillé daal maam leen la ndax maam nga bàyyi fi sa réew di dem leen moo ko micro
leen moo ko waral ndax léegi Sénégal dund gi seer na seer goo xamante si nii maam kenn mënu fee jëriñoo daal te lépp maam muy aju ci wàllum état bi maam ndax élection yi jub si nga jàppoo maam dund gi yokk ko maam comme sànq li ko mbay mi waxee rek yaa ngi dégg maam di xiifal nit ñi yokk ko ba nit ki sax boo ko woon lu toll ni fii ak Thiès pour benn 20 000 francs mu dem ndax loolu moom wax dëgg yàlla maam métti na trop te da ngay gis koo xamante nii sax maam man maa ko mag wala jigéen comme yow muy sóoru ci gaal yi di dem loolu moom vraiment maam métti na ba ci kanamu yàlla dëggantaan comme noonu la koy waxee dañ ne mag mën naa bàccim réer waaye tamit réew moo gis bu nekk rek gone ya da cay baax tey soxna si ak fi réew mi toll tey ceeb bi yokku na diw bi yokku na courant bi seer na lépp te yow en tant que jigéen te sa jëkkër yokkalu la dépense lam la daan jox rek la lay jox ba léegi nan ngay dundee ak coono bi nga xamante ne tey mi ngi am Sénégal. metti rek ndax bu njëkk dañ la daan jox 2000 nga dugg si ba desal nga ñëw togg mu neex lool léegi 5000 bu ñu la ko joxee ba ki Sëñ Tuubaa doo indaale weccat te parce que li gën a métti nag mooy diw gi ñu jokk seetlul man ba réew man ba ma juddoo ba léegi man jamonoy Abdoulaye Wade fi la ma fekk daanaka man jamonoy Abdou Diouf xaw ma si dara jamonoy Abdoulaye Wade mag nguuru Macky Sall laa ma sa gis fu walaatu diw àggee 400 litre 1500 man ci nguuru Macky Sall laa ko ma sa gisee metti na torop ceeb bi ñu yokk yow amul dara loo xam ne yomb na yow bu fekkee ne yow sa jëkkër day maçon wala mu nekk menuisier wala dara fa journée la yaakaar ñëw boo ñëwee jox la dépasse léegi yow fii yow nan ngay def boo demee marché dangay wër a ba sonn jënd nag moom waxaale ma ko man lu yomb Sénégal ci boppam moom laa gisul lu yomb si jamono le nit ñi maanaam rey gi li tax mu bëri maanaam xiif lañ def xiif ci boppam nit ñi ci boppam ñoo lekkut parce que lépp seer tey ji baadoole kon nañ fan lañ jëm tey ji bu fekkee da ngaa yor sa oto bu rafet dugg ci benn bigir wàccee sa ravitaillement weer ba mu mat wala 1 an léegi ki nga xam ne moom day xëy jour bis bi dam liggéenti ko ñëw joxe ko léegi kooku moom nan lay def yow moom yokk moom doo ko yëg moom ndax yow sa lépp mën na ki nga xam ne moom day xëy bis bi ñoom dem liggéenti ko ñëw jox soxnaam pour ñu lekk léegi kooku nag te Sénégal bi xaaj bi noonu la ñuy def li ci gën a métti nag fi mu toll nii kii jigéen la de day dóor waar ci taabalam la nekk tey nag ñu indi la couvre-feu boo xam ne yow sax bul comprendre ndax yow yaa war a daw tey ci sa taabal am ci as tuut loo yokkee sa dépense tey balaa 21 heures ñu ne la jóge fi te yow daanaka njaay mi lu ci bëri heure bi nit ñi di wàcc di ñibbi seeni kër lay doon yow nan ngay dundee loolu instant bi metti donc metti ndax fi nii balaa 21 heures nga di wàcc ñibbi te heure boobu ngay commencé jaay heure boobu ngay commencé ñoo xam ne bañ a toog rek xam nga li bon mooy xëy toog dóor waar daal moom ku ci nekk bay ba nga nekk si ndax dañu la génne fii bëri inshallah dina tax yow bi yenn mbon tey doo ko def dina tax doo fen doo jëw doo toog si doo dugg si lu sa yoon nekk waaye bilaay boo duggee si dóor waar bi tamit mu gën a metteet ndax duñu la may heure bi nga xam ne mën ngaa jël toog jaay sa jaay kii dóor katuwaar la jigéen la joo xamante ne ni daan doonam rek la xam kii yaakaar naa ne du ne jëkkëram demal nga wutali ma xaalis ngir ma ngénte kii du ne jëkkëram demal nga forcé jëkkëram loo xamante ne dina ko jaral muy rey doomu aadama tey yow ki nga xamante ne ni moom ci li ma dégg ci nit ñi di wax ñuy wax ne xew moo taxoon tey mu dem faati bakkan rien que ngir xewal jabaram ndax yow alalu àdduna jar na ko wala koom-koomu àdduna jar na loolu maanaam doomu aadama ngor ak dignité bu xasee bu jug ci doomu aadama nekkatul dara parce que man yaakaar naa ne ngénte kese simple ngénte yaakaar naa jëruñ ñur faat bakkan parce que sa doom yaa ko jur yàlla forcé wul kenn na nga rey xar wala da nga rey ay nag wala da nga rey ay gileem amul fenn ci alxuraan amul fenn ci diine fu ñu ko bind l'islam nag moom dafa teg ay sartam te yàlla saa bu tegee ay sart boo ko bàyyee la la cay fekk mooy musiba rek moo la ci fekk te ñun li ñu dal ñu ñoo ko teg suñu bopp parce que l'islam dañoo tegal yoonu leer nañ ñu bàyyi yoon dund li ñu neex moo tax actuellement li ñu dal nii moo tax mu dal ñu parce que l'islam dafa ñoo teg ci diine ak ngor ak jom situation yoo mën a nekk mun la yaree yar la ci ngor ak jom situation yoo mën a nekk du tax ngay jaay sa ngor ak sa dignité naan da ngay def loo xam ne waroo ko def parce que yenn yi jaay ngor ak dignité la te ngor kenn mënu ko jël xaalis wut tax ngay jaay sa ngor ak sa dignité te diine mooy lépp nit ki saa bu amul diine dina sàcc dina woor dina jëw dina tàppale dina jaay boppam dina def loo xam ne waru ko def mais saa boo amee diine
lépp loo nar a def boo xalaatee ne diine rek mooy lépp doo ko def parce que comme ni ko saa yi waxee woon sànq rek yàlla moom gëmul nelawul te mi ngi fi ne du fu ma sa jóge ñëpp pour faatuwul yàlla dafi des te la ma waxoon tamit lañ ak mbon moom bu ko ñëpp commencé woon di ko def yàlla nee na du tax mukk ma tax mu baax ak baax tamit bu ko ñëpp taxoon bàyyi ko di def lu bon du tax mu baax mu ko kon ñu li ñu war mooy doolu ci diine ndax diine mooy lépp bu ko jàppee mooy lépp bu ko bàyyee mooy lépp liñ naan état médecin après la mort la ba tey ci yow état liñ naan médecin après la mort la ndax damay faral di gis tey comme tey ñi nga xamante ne am nañ ay décès ñuy dem di leen yóbbul xaalis ndax bakkan alal mën nañ koo jënd bakkan ndax mën nañ koo jënd daal non prise en charge moo gën moo ëpp importance ngay jël nit ki nga bàyyi ba mu faatu nga jël xaalis di ko jox ma jël nit faj ko moo ëpp importance bi jël xaalis di ko defalee parce que nit ki faatu ba noppi kooku mën naa jëriñ leneen ci nga yëkkati million jox ko kooku mën naa bu dundoon peut-être mën naa nekk milliardaire est-ce que jotul nag tey ñu delluwaat ci tool yi fas yéene koo jox xale yi rek jox leen machine yi jox leen njibi ñu ji ko nekkaat ci waar wi man moom instant yi sa kàddu tàggutoo ak solution waaw d'abord bala ma ñëw ci sa question bi dama amoon lu ma bëgg a jàllale rek tuuti muy di woo ci micro jeunes yi Touba yëpp di leen woo ci benn mouvement Sonko 100% Baol waaye dafa am benn idée bu ma bëgg a jàllale tamit aussi loolu boo xam ne moom boo xëy ma ko en cadre politique dama ko waxee pour waxal ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy maire Touba yi ak jigéeni Touba yi képp koo xam ne jigéen nga ci Touba rek waaw xam naa ne si loolu laay ñëw ndax gis nga suñu maire yi nii ak suñu jigéen yi nekk ci dëkk bi wallaahi ñu war a jox àq ak yelleef lañ ci dëkk bi ndax boo xoolee ñoom ñoo ñu njëkk a xëy ñoo ñu mujjee wàcc si en tant que jigéen te lan moo ko waral njaboot moo waral loolu noonu kon état dafa warul wan ginnaaw waa Touba te wallaahi na sim dañoo seetaan Touba dañ leen a seetaan lañ leen jàppee xam nga lañ leen jàpp ay mikke ay nit ñoo xam ne maam dañu am si ñoom soxla utiliser leen bu soxla sooti jàllee ñi abandonné leen loolu pour lan ba kañ ñun ay doomu aadama lañ te gis nga fii jigéeni Touba wala seeni Touba gis nga kuñ fi gënul fii ci Sénégal gënoo leen ndax am nañ diine am nañ lislaam am nañu tamit aussi yar ndax bañ nañ ko ba fii roywaay boo koy joxe Touba ngay njëkk a joxe exemple léegi nag buñ demee ba commencé fi gis ay yàqu-yàqu te sax li ko waral mooy am na ñoo xam ne dañuy def seen jëfin lu ñaaw ñi ñëw fii Touba pour làqatu fi ndax dañ ne Touba boo fi nekkee kenn dootu la mën a gisee que si sa jikko ju ñaaw moo tax ñu fi ñëw di làqatu mais ñu fi nekk juddoo fi yaroo fi màggee fi xam Serigne Touba xam liñ diine jéeg lislaam wallaahi na si mi xamuñu lu dul liggéey ak jaamu yàlla kon na leen état jox seen àq ak seen yelleef jox leen seen wàccuwaay ba mat sëkk ñu jàppale leen beneen bi mooy bu fekkente ni insécurité la ñuy xeex muy li nga xam ne moom mooy ray gi ci dëkk beeg wala agresseur yeeg sàcc yeeg yooyu noonu pour ñoom li ñuy def lii solution la est-ce que lii solution la man danaa nekk agresseur wala ma nekk sàcc wala ma nekk benn criminel nga jékki-jékki def sa discours def sa déclaration ne suur tel dañuy def raafal may génn man est-ce que loolu raisonnable na ñun Sénégal xamu man réew lañ nekk wala ñeent xel lañ am bu fekkente ne da nga jël décision nga ne da ngay dem fi nga xam ne moom moo fa la agresseurs yi nekk fa la bande yi nekk yow xam nga leen pourtant police yi nekk fii ak gendarme yi yeeg ñëpp état sax xam ne ñoo xam nañ leen ñoo xam ne fii wuyu yeeg bande yi nekk parce que kii Moustapha Cissé Lo bi mu fiy def campagne atam lan la def dem ci dof nday xam na ne moom vrai agresseur la mu dem ci moom ba mu demee ci moom lan la def fetal la ko jox pourtant daf lay moom moo démasqué loolu noonu kon ñoom xam nañ fi bande yi nekk ak fi sàcc yi nekk ak agresseurs yi pourquoi pas defuñu loolu ñëw fekk koo xam ne maanaam dafa liggéey surtout waa Touba nag ñun leen gën a yàpp balaa ne ñu naan ñuy nooy ba àggale rek ñu ne président décret bi mu yëkkati moom commencé police yi commencé nañu 21h kii xam ne dafa liggéey ba wàcc ñëw sonn wallaahi na si mi wàccale aw 3000 francs dugg ci biir reerukaay bi di reere 1000 francs pour bëgg a yóbbu 2000 këram nga ñëw gaare sa oto yàpp bam fees dem bu fekkonte ne sax dañ leen di yóbbu ba ci biir poste bi sax ñi wax ak ñoom xool ñi nga xam ne maam ñoom ñooy sibsee ñi téye leen fa ñi nga xam ne defuñu dara wala gisuñu si ñoom leen la luy nuru agresseur ñu bàyyi leen ñu dem nga ne lii kat raisonnable na waaye wallaahi na sim bala ñoo àgg fii enquêté leen kenn ku ci nekk 3000 francs man li may wax ne dama koo fekkee te dañ ma koo def loolu ba kañ ba pare comme ça ñu ne réew mi dañ fa war a am sécurité yow mën nga ramasse nit yóbbu ko ba mu sori nga wàccee ko bàyyi ko mu dem ñibbi yow wututoo sécurité yow kooku da nga koo lor parce que xamoo ba xam boo ko bàyyee dana dajeek agresseur wala mu dajeek fu ko rey
loolu baaxut nañu xool suñu diine ji suñu dëkk bi ñu xool li nga xam ne moom moo raisonnable gis nga ramaat bi fi amoon barki dem bu continué woon am na leneen lu muy jur te sañ mu taxaa dana jot wallaahi la te man su boobaa dama ciy bokk man amu lu may ragal ndax gis nga booy yi nekkoon fee ne am na lu ñu commencé woon gis nga commencé woon na ci sànni police yi xeex la moo tax ñoom nangu ñëw reporté pour taxaw xeex bu ñu ko defoon sëñ mu taxaa jot te bu si jotee lii yem fi nañuy fexe lii xew ci dëkk bi ñuy fexe sëñ bi di ci jot li ñuy def teguñu ko si yoon teguñu ko si dara jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw diggantaan comme noonu la koy waxee yow tamit sa kàddu tàggatoo ak tamit lan ngay conseillé askan wi. waaw maam di leen conseil pour ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi rek ndax Sénégal amuñu dara lu maam suñu réew am de dégg nga wax yow nga yaa ngi dégg bu wér li nga wax moom dara dindiwu ko. waaw Sénégal amuñu dara lu suñu réew waaw te vraiment dañ kaa war a fonk liggéey bi fonk lépp ndaw yi nga xam ne defuñu dara maam ñu dugg ci àll bi waaw dem ci tool yi liggéey waaw mooy dëgg de bay jaar ci gaal yi xam nga maam daal di gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm suñu cameraman dara di ko ñaanal jàmm ñu toog ci plateau bi ñëpp waaw comme noonu la ko waxee xale yi dem leen ngeen bay ji jigéen rek loolu ngay conseillé sa moromu jigéen ndax yow moom man gis naa la te gis naa la ngay dóor waar ma xalaat ne yow boo yoree micro jàkkaaroog waa TCR gii xelal jigéen ñi luñ ci jaar lu nekk rek ngëneel lay doon moo tax nag waaw man de li ma leen xel mooy ñu bañ a toog rek te wàññi xew yi wàññi xew yi ak puukarew yi maam de jigéen day xëy liggéey lu mat 1 million xëy yàq ko ci benn bis di billaahi bu du woon a xewee jigéen mën naa am étage wala am terrasse mais lu ñu dal xewee ñu ko yóbbee xëy liggéey ay at xëy rek yàq ko ci benn bis ñu xool loo xam ne mooy zéro man daal li ma leen xewal mooy ñu wàññi xew yi liggéey jàppale seen jëkkër jàppale seen doom pour ëllëgee ñu am luñ suturloo billaahi bu ko jigéen ñi doon def kon ma xam ne kenn du ñàkk mais ñu lu ñu am xew lu ñu am xew ci xew lañ koy yemale man daal loolu laa leen conseillé nañu wàññi xew yi te liggéey bañ a toog xëy toog moom wurut kenn muy góor muy jigéen ñëpp a yem xëy toog moom wurut kenn ku xëy war ngaa dem xool loo def bilaay bu ko ñi xëy toog buñ ko ñamoon xëy rek maam boo yoroon sa mbuusu ndox sax saste ko sa bool di jaay sax boo ñamoon loolu sax ak Sëñ Tuubaa doo bëgg a xëy toog waaw te buñu liggéeyee tamit ñu bañ koo yàq ci benn suur te wàññi xew yi wàññi puukaréew yi bañ a teg seen jëkkëri pression nii nga may jox naa nga may jox ba tax muy def loo xam ne na ko sudul noonu man daa man loolu laay xelal jigéen ñi sama sañoon nag wax dëgg yàlla nag moom ñu appliqué ko loolu moom xel mu rafet la macha allah jigéen ñi yéen a ko dégg bàyyi leen wàññi leen xew yi ni mu ko waxee noonu la fas yéene liggéey yow tamit waaw comme mu ngi noonu rek solution yi rek ak yooni fan la waaw en tout cas daal xamuñu solution bi moom leen dong la mooy ñu dolli ci diine rek diine daal bu ci dolloo yaakaar naa ne li am lépp dina dañ parce que bu diine mooy lépp ak ngor ak jom soo ko defee doo sàcc doo woor doo tappale doo rey nit ngir jël alalam pour dem dundee jukko mais imagine toi nit liggéey bay bëgg a dee nga xëy suba benn jour bëgg a jël fokkati lim dund dem nga di ko jox sa yaay mu di ko lekk wala nga ci yóbbu sa yaay màkk wala nga ci yóbbu sa papa màkk wala nga ci tabax ay jàkk wala leneen ak leneen yow alal jooju nan la la mënee ngor sa ngor nga jël alal jàmbor dem di ko tiim ko di ko lekk ba lépp nga yor sa njaboot di la ci dundal njaboot boo koy dundal da nga koy dundal ci lu dagat mais lu xaraam nga jël alal lu xaraam nga ci dundal sa njaboot nit ñi nañ dolluwaat ci yàlla te xam ne subhaanahu wa taala la ma waxoon jugu ci ba tey te du ci ma sa jug nag te faatu nag moom ñu ñëpp a ci yam kenn mënu ko échappé force dana ci jaar ñu ñëpp kenn ku nekk ñun nag boo xalaatul ne bis dina ñëw mu faatu ah yàlla neen lu ko neex na def waaye ndogal bi moom lu mu yàggaal dina yegg si nañu gëm suñu bopp nag ñun xale yi xam ne ne état nekku fi yàlla moo fi nekk mooy joxe mooy maye suñu lépp lañ ko wékk ci yàlla xam ne ne subhaanahu wa taala moom lim bind ci doomu aadama bala ma faat faaw dina ci jot li ñu war mooy ci suur nañu teel a xëy di guddee wàcc bu wàcc jotee ñu dee wàcc ñu tëdd di liggéey ci bañ a yàq bu ko defee yaakaar naa ne subhaanahu wa taala mën nañu sutura mën nañu dimbali ah bis dina ñëw nag lépp dina leer ndax yàlla moom la waxoon mus ca ñu ko di tujj ba ilaa yawmi diin maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne wax yaa kontaan nañ lool ci émission bi am na solo lool parce que lii bu ko ñëpp doon def sensibilisation ñëpp la war du góor du jigéen mais góor a jigéen mag ak ndaw yëpp la war parce que Sénégal ñu ñoo ko moom mënuñu koo partager mënuñu koo séddoo bu amee naqar ñoo ko war a bokk bu amee bànneex ñoo ko war a bokk te li am nii doy na waar te ku nekk ci ñun war naa yëkkati kàddoom fa kàddoom toll mu wax ci kilifa diine yi kilifa aada yi homme de loi yi ñëpp ku nekk responsabilité nga kon la responsabilité est partagée comme ni ñu ko waxee kon kenn ku nekk ci ñun kon na sol dàllam
yëkkati kàddu wax fa mu war a waxee bu ko defee nit ñi dégg ko. jërë ngeen jëf émission bi nag saa su nekk rek nii lay demee jàgg bi tey nag dañu dikk ci beneen phénomène ndax jàgg bi xamewuñ ko woon lu dul ruubee coow li jàpp kaw ak suuf waaye da di bu jamono jaxasoo faaw ñu wuti ñu seen xel màcc tuuti ñu toog ñu waxtaanee ko xañ na nag mënuñu te it xamuñu yàlla rek moo mën te yàlla rek moo xam waaye nag sañ ñoo sabablu li ñuy sabablu nag du lenn lu dul yor suñu micro yi fas yéene ko rek di dugg ci askan wi di xam seen naqar ñi nga xamante ne mën nañ leen cee dimbali te yàlla rek tax ñu dimbali leen ci te yàlla rek tax ndax ñun amuñu TCR nag saa su nekk rek nii lay demee man nag maa ngi leen di gërëm di leen nuyu di nuyu tamit sama caméraman bu ñaaw bi muy Moutala liñ naan daanu dajut suuf noonu rek lay demee lépp loo xamante ne ni jub na ci rek jàpp leen ne ndimbalu suñu borom la bu dee njumte nag doomu aadama rek moo matut bu lu ci nekk rek xel lañ ciy demee ak xewte ak bëgg-bëgg ak itamit bëgg rek askan wi li nekk ci ñoom ñu génne ko loolu kese moo ñu ñor jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allahu rabbi merci beaucoup